أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم barkeb borom Tuuba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen wax ne tey jii ñoo ngi fii ci daarey jaalibatul maraaxib am yéenay def band téereb olofal boo xam ne seen mbokkum taalibe ahmadul muxtaar sëy alalu xasida yi moo ko def jëmale ko ci sëriñ alxaaji mbakke xaadimul xadim yàlla na sunu boroom guddal fanam lool te yokk ak wéram téere bi nag mi ngi ko tudde bushral xawmi di ñaan yàlla na ko sëriñ bi nangu te def ko gën gaa màggi liggéeyam ak mbégteem ba faw bismillah fii la tàmbalee أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجهك الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه صلاة وسلاما وبركة تقود بها للشيخ الخديم ما اخترت ورضيت له في الحال والمآل يا رب بالمصطفى المختار من مضر شفيع أمته في البدو والحضر kon bunt bi njëkk ci xasida gi bayit woowu lanu ko tënke yow buur bi fi maye kàttan ak wér ak gudd fan mayal samab sang wér ak gudd fan muy ko way yow buur bi fiy maye kàttan ak wér ak gudd fan mayal samab sang wér ak gudd fan muy ko way andil nga neel yi boroom wàcceel sa xéewal yi tey joxal alxaaji lu rëy te may ko wér muy ko xëy rawal ko fib sëriñam mboolem murit yi ko gëm wéral ka lool may ko jàmm ak ngëneel muy ko way baddil ko may yi mu doon kuy sant tey gën a way sàmmal ko cër yi ñu taqoo jëf lu baax te di bay bàccal sa may yi boroom mayal alxaaji boroom lu xel yi yéppi xalam te duñ ko daj ci say may buur yàlla yow mi amal tawat yi yaay maye wér mayal samab sang wér ak gudd fan muy ko way andil ko tey lum xalam mbaa muy xalaat ko ci xel lum bëgg yàlla na ko am ñaanam yi nangu di rëy leeral ko tey dolli manam mu doon ku ñu dul dabaat ci duniyaa ci jëf mu doon ku jiitu si way man sant naa sama sang bi dama dolli way yàlla naa taxoo di ko way ci bis bu set muy ku xay soppu xadim la rawee mboolem murid yi ci tey dëgmal na daam te du gestu kuy mbindéef moo ko way taaral na aw doxiinam moo jublu yoon wa di wéy mooy kenn moo mata ngoy yàlla naa ko ngoy di ko way farloog si kar di duruus ci ay xasiida baraw quraani buur bi la téye baraw sëriñ si fi xëy am nay ngëneel fa xadim ku téel a jug doo ko dab ku naajatam doo ko séen moo raw ñi baax ñi fi way lépp lu baax may ko ko muy sant tey gën a bay ci tooli daam tey xadim tey raw murit bu fi way manal ko muy manta doon ku dul tële dara tey amal ko muy am lu dootul jeexati làq may xamal ko muy xam lu nëbbu ak lu feeñ di xamaat lu umpu gaa yi fi teew te nuy xamal fawu kay tànnal ko jox ko la gën mboolem lu àpp ba jot indil ko dàqal ko nëx nëxi mu doon sëñ bu way ubbil ko fawu boroom amal ko tam fa xadim lu kenn amul ci mag yi seyxil xadim mi fi way rawal ko fawu fadaam mu raw nit ak jinne tey ci seyxuna muy gërëm tey sant tey gën a way manal ko luy jafe gaa yi muy taqoo gën a raw jëlal alxaaji boroom jiital ko muy làq may nangul ma saa ñaan yi tey nangul ma way yi boroom fulal ma ñaan yi te jox ko xaaji muy gën a way ma way fi sab sang tey te koy bégal ci bayit tanaa ko xaaj yaa di mbër yaay jenn waay ji fi xëy matal nga say naal sëriñ yaa man ci yoonu xadim mboolem ñëwey jëfuñu yow lii nga jëf yaa ka way dalal te sant boroom saa waay ji kenn rawu la ci yoonu daam wii nga bay sa suurëy yaa ka xëy raw nga murid yi fi teew yaa raw ñëwey saa sëriñ mboolem malaaka ak kaneen yàlla nanga ko raw di ko xëy raw nga murid yi fi teew yaa raw ñëwey saa sëriñ mboolem malaaka ak kaneen yàlla nanga ko raw di ko xëy soowoog si penku bi tam gànnaar wi yàlla nang fi raw ña nekk saalum nga tiim leen fawu tey gën a bay fa Mustafa ak xaadimu dëkkaale yàlla nang fa dem di seeni ndaw jaxasoog ñoom fawu tey gën a bay
yeyoo nga cër bu fi waay masoona làq ba dem yeyoo nga cër bu fi kenn mësta am nag ci way am ngay ngërëm làq nga lu xel dëjul yaa ka way yaa nëbbu say mbir di toogandoog sa donga yi tey am ngay teraanga yu rëy yaay jenn waay ci xadim yeesal nga pas-pasu gaay yii bëgg a dem ñoo ngi way man nga ci biir ak biti yaa setta yaa dandi moy yaa taaru yaa mën a daw yaa daw baraw doon ko xay man nga moyoo benn yoon yaa set weles tilimoo yaa am lu rëy fa sëriñ yal naa la ngoy di la way topp la tey way la siy bayit yu neex bis bu set yal naa ci sax ba di góor bay gindi gaay yi fi way ubbil borom bunti xéewal yi ci saab sang tey ubal lu fi bunti lor ak nëxi ak lu di ay fajal ko ay tawatam mottil ko ay mébétam yokkal ko ay xéewalam muy woy di sant ba tey yokkal limub li nga xam ci ay ngëneel ak i mbég saab sang muy gën a raw mboolem sëriñ bu fi way alhamdulillahi rabbil aalamiina ala baabul xuyuuri wa xaadimul xadim mi fi way luumal nga fóore yi yaay njiitul borom cër ñëway jaaxal nga gaay fi woon yaa raw ñi jëf yaa ka way luumal nga fóore yi yaay njiitul borom cër ñëway jaaxal nga gaay fi woon yaa raw ci jëf yaa ka way baax nga tabaaxal muriid yi sam la yaay jenn waay raw nga rawaalil muriid yi ngoy la yaa jekk xay dollil borom saa sëriñ ci bis bu set li nga xam ci xeeti ndam ak i mbég muy gën di raw di ko xay wuyul borom jaam bu xeebu bii di bind di ñaan nangul ko ngir sëriñam wayam yi ak li mu bay wuyul borom jaam bu xeebu bii di bind di ñaan nangul ko ngir sëriñam wayam yi ak li mu bay wuyul borom ñaani saab sang ta koy gën a may mboolem lu baax muy taqoo xéewal yi tey gën a way ubal gimiñ kuy sikkal samab sëriñ mbaa mu wax ab wax ju ñaaw teg ko ay mettit ba muy gën a say lépp lu koy dolli mbég ci bis bu set jox ko muy sant tey gën a way di jublu daam di ko way alal yi dee ko jox ci bis bu set nooyalal xol yi jullit yépp sam ko bay joxaat ko lu rëy lorak ayak mettit ak mboolem lu bon na sori samab sëriñ muy taqoo jëfal xadim sori mooy rabbu samaawaati yaay dollil xadim lépp tey del dolli sab sang lépp luy ngëneel muy ko way rabbu samaawaati yaay dollil xadim lépp tey del dolli sab sang lépp luy ngëneel muy ko way subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin